salaamaaleykum sama gars yi ma jàmm ngeen fanaanoo ba yeewu ngeen ci jàmm président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye tey ci 31 décembre bi dina jàkkaarloog askan wi def discours à la nation ndax dina wax lu uute ak li Elimane jëwriñ di Ousmane Sonko waxoon ca déclaration de politique générale ba loolu laaj buñ samp la ndakate kon Sénégal ci suñuy suuf liñ ci génnee war naa tolloog 380 milliards ak lu ëpp ci or cuivre manganèse zircon gaz et essence yëpp daal bokk xayma te ñëpp fayuñ kat bu ñëpp fayee affaire bi dana gën a saawaan baawaan ñetti coowal suufa am ci réew mi yu yëngu nag waa AFP ñoom ñoo weddi Abdou Mbow mi weddi woon ne dañoo jaay kërug président assemblée nationale ba Amadou Ba bu Pastef daal ne kër googu kuñ ko mënti jaay Tahirou Sarr ak keneen kuñ ko mënti jaay danañ ko foqati ndax moomeelu waa réew mi la moom Tahirou Sarr homme d'affaires booba nee nañ dañ ko làqoon fu yàq-yàqut ci jamono yi président Macky Sall ba tudd ci Abdou Karim Fofana moom Tahirou Sarr dañ ko jaay kon 40 villas bu nekk 1000 mètres carrés